waaw salaamaaleykum mbokk yi nuyu baax di leen ziar di jaajëfal bu baax mbokk ñu topp suñu chaîne bi Tawhid Techno di wax bu fekkee vidéo yi amal na leen solo comme ni ñu ko baaxoo di defee ngeen gën di abonné mën ko yaatal bu baax a baax. Vidéo tey bi comme ñu ñëw ci Excel comme ni ñu ko baaxoo amele ci calcul tey ñëw ci production moo tax ñu présenté leen table bi nga xam defar nañ ko ba pare nga xam ne dañuy ñëw rek bu ko defee commencé calcul. bala ñuy calcul nag ñu fas yéene leeral tuuti rek def démonstration bi ci email comme destination bi ñu ko gisee nii mooy li nga xam ne mooy aju ci wàllum fruits yi ak légumes yi par exemple comme banane bi yaa ngi gis lu aju ci wàllu fruits la bu ñu xoolee nawet la aju ci wàllu légumes la yu ni mel. bu ñu xoolee production carton de 10 kilos fruits moom par carton 10 kilos lay def bu fekkee légume sac la sac 25 kilos lay def. Premier trim ak deuxième trim gis fu ñu ko gis nag mooy 3 mois trim mooy 3 mois kon deuxième bi tamit 3 mois la troisième bi 3 mois la quatrième 3 mois la kon boo boolee ñaari 3 mois yi égal 6 mois mu nekk semestre mooy nii ci premier semestre deuxième semestre kon boo leen boolee boo boolee ñaari trim mooy benn 6 mois soo boolee ñaari 6 mois yi mooy annuel mooy at bi muy 12 mois. fii ñu bind fii pourcentage annuel de vente par produit suñ paree ñëw def total bu ñu xoolee fii prix pratique ñu gis fruit yi mi ngi nekk kilo 1200 bu fekkee par carton bi mi ngi nekk 10 kilos su fekkee légume mi ngi nekk kilo 700 bu fekkee par carton lay doon nag moom légume bi 4 sac par sac lay doon. Sac bi muy nekk 25 kilos waaw léegi pour ñu mën koo calcul mu gaaw bool bi dafa def lii ci lii mooy yëngoom ci lay yëngu bu ko defee nag mu bëgg a xayma total bi njëg li fu mu toll ak lim ci am ci at bi wala ci juróom-benn weer yi wala bu boolee juróom-benn weer yu nekk bu kaa xam ñaata la su bëggee xam at bi ñaata la léegi pour loolu pour nga bëgg a def loolu da ngay ñëw fii calcul xam nga ngay def égal. jël boole fruit moo nekk ni nga boole lii lépp calcul ko mu nekk fruit nga boole lii lépp calcul ko mu nekk légume nga boole lii nekk calcul ko mu nekk fruit léegi nag bu koy fay noonu kon day yéex lool ndax benn bi ne bokk ak sa morom léegi pour ñu classé ko nag pour calcul bi mu mën a yomb lool te du jël benn temps bu xaw a gudd dañuy ñëw ba ci catégorie ñu taxaw ci bu taxawee catégorie moo nekk nii dañuy ñëw suñ bind données bind dugg données dugg filtré bës ko gis nga filtré suñ ko bësee automatiquement dañuy gis ne dafay am benn sànq point yoo xam ne day fixé wu ci colonne bi nga gis ne dafay ndikk ci catégorie bi boo xoolee day ñëw boo xoolee doo ko encadré léegi bu ñëwee ba si catégorie bi ñëw bës bouton bi suñu ko bësee si baaraam bi yaa ngi gis ñuy bës si suuf dañuy gis ñu bind ñu sélectionné tout fruits légumes vide bu ko defee nag ñu ne ñun dañoo bëgg a sélectionné li nga xam ne moo di fruits yi dañoo bëgg a sélectionné li nga xam ne moo di fruits yi léegi comme ni nga defee léegi dañuy ñëw ci nii yëpp kose fruits kese pour calcul bu jaar yoon moom dong la ñuy calcul bu ko defee mu liggéey bi yomb léegi ñu bës ok léegi bës nañu ok léegi mu beral ñu fruits yi fépp fu fruits yi nekk rek da ko jëlee ci biir table bi indil ñu fii bu ko defee ñu calcul bi yomb waaw léegi ñu def égal def somme defee somme daal di jël li nga xam ne moo di premier trim bi ak deuxième trim bi mooy ñetti weer yi soo ko boolee mu juróom-benn weer kon juróom-benn weer yi soo ko boolee juróom-benn weer yi mooy semestre ñu taxaw woon ci semestre bi daal def égal def somme sélectionné ñaari trim yi bu ko defee ñaari tëj parenthèse bi daal di def fois ko ci moom prix unitaire bi moo nekk 1200 waaw yaa ngi gis ci suuf 1200 bu ko defee moom it ñu fois ko ci quantité bi moo nekk 10 kilos bu ko defee ñu daal di entré bu ñu entré mu indi ñu somme bi ñu wàcc bu ko defee
loolu mooy li nga xam ne mu aju ci semestre bu njëkk bi. ñu ñëw si deuxième semestre bi moom it ñu defaat égal bu ñu defee égal defaat somme dañu jël somme bi daal di jël après troisième trimestre ak quatrième bi daal di tëj parenthèse bi daal di koy fois ci moom it prix unitaire bi muy prix unitaire bi muy ñaata 1200 daal di koy fois ci quantité bi te mooy 10 moom it encore daal di entré moom nga gis ne kon loolu mooy laaju ci wàllum li nga xam ne mooy semestre 2 bi kon ñoom ñaar yaa ngi nii léegi nag affaire verte yi suñ ko bëggee dindi nag lu verte si koñ bi dañuy sélectionné yëpp rek bu ko defee ñu mën a ñëw fii yaa ngi gis point bi maanaam ci lu son li luñ si ñëwee daal def ignorer l'erreur bu ko defee mu waat dañ waaw léegi par nañ foofu kon mën nañ ñëwaat ci catégorie ñëwaat bisaat si baaraam bi bés bouton bi suñ ko bësee ñëw jël légume daal di dindi fruit bi daal di ok léegi nag légume moom it dafa wuute ndax moom prix unitaire bi 700 la même yoon la ñuy jaar rek dañuy defaat égal encore suñ defee égal def somme suñ defee somme daal di jël premier trim bi ak deuxième bi daal di koy tëj parenthèse bi daal di koy fois ci li nga xam ne moo di prix unitaire bi te mooy 700 daal di koy fois ci quantité bi te mooy 25 kilos la par sac la sac 25 kilos lay def bu ko defee mooy ñu entré bu ko defee ñu taxaw ci wàcc waaw su ko defee ñu ñëwaat ci beneen bi mooy deuxième semestre bi ndax premier bi moo nekk nii deuxième bi moo nekk nii ndax boo boolee bi trim bi ak trim bi muy 6 mois moom moo nekk fii semestre mooy 6 mois mooy première bi soo paree nga boole waat ñaari 3 mois yi mu nekkaat fii semestre muy 6 mois soo boolee ñaari nag mu doog a nekk année waaw léegi moom dañuy defaat égal encore def somme daal di boole ñaar yi trim 3 4 daal di parenthèse bi daal di koy fois ci 700 daal di koy fois ci 25 te mooy 700 yi mooy prix unitaire li nga xam ne mooy 25 yi mooy quantité daal di entré moom it ñu wàcc waaw bu ko defee ni ñu defoon léegi rek bëgg a dindi lu vert li dañuy sélectionné lépp bu ko defee ñu ñëw daal dindi erreur bi waaw bu ko defee moom it mën nañu demaat ci catégorie daal di bës bouton bi daal di sélectionné tout rek ndax pare nañu calcul actuellement daal di ok bu ko defee dañu gis ne kon calcul na lépp li nga xam ne moo aju ci fruit ak légume léegi ñu bëgg a xam annuel bi année bi léegi kon année bi dina mën a yomb ndax bi ñetti weer la ñetti weer buñ ko boolee moo nekk nii muy juróom-benn weer bi ñetti weer buñ ko boolee moo nekk nii muy juróom-benn weer léegi ñu bëgg a xam année bi kon dañuy boole ñaari juróom-benn weer yi muy année bi léegi kon dañuy def égal daal di def somme daal di jël ñaari suñ paree daal di def daal tëj parenthèse bi daal di entré ñu gis ne mu daal di ñëw bu ko defee ñu wàcc gis nga man na sëkk bu ko defee tamit ñu total bi ndax lii lépp total ñaata lañ bëgg a xam ne lii lépp ñu bëggee xew ñaata la kon léegi dañuy ñëw def égal daal def somme si total bi daal di sélectionné li nga xam ne mooy annuel bi yëpp suñu paree daal di def tëj parenthèse bi daal di entré bu ko defee mu indi ñu total bi lépp waaw bu ko defee itam pare nañ ci loolu waaw bu ko defee ñu bëgg a indi pourcentage annuel bi moom bu baax moom dañuy def égal daal di cliquer ci annuel bi njëkk bi mooy somme annuel bi bu ko defee ñu diviser ko ci total bi bu ko defee ñu daal def F4 wala F4
daal di entrer su ko defee gis nga dañuy indi pourcentage bi su ko defee ñu wàcc ci suuf yaa ngi gis léegi nag buñ bëggee indi su pourcentage su total bi ndax normalement 100% la war a doon ndax 100% si la séddale si la ko séddale bu ko defee contrat bi 100% la war a doon léegi kon niñ koy mën a defee dañuy defaat moom it égal suñu neexee def alt plus suñu neex dañuy bind alt plus rek sélectionné lépp daal di entrer gis na mu indi ñu 100%. waaw kon dafa loolu mooy ci tënk pour defe naa bëri na ay détails yoo xam ne mën nañ ko ci leeral waaye li am solo rek mooy xam yoon wi xam fu ñuy jaar pour que vidéo bi mën na bañ a jël temps bu gudd moo taxoon ñu gaawal xaw ka ñu ngi jéglu baax a baax waaye jàpp na ne li ëpp solo xam nañ ko te mooy base bi bu ko defee ne kenn ku nekk mën ngaa xool yeneen liggéey yoo xam ne ko ci mën a def mooy jaay ngeen jeex benn vidéo incha allah.